ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. ndeysaan abi sifle waat na génn seen diggante Tigre Junior ak BMW lamb yi xanaa lamb lang la combat bi xanaa combat lang la saa yu abi sifle ñu dem ca koo ca lang ndeysaan ay waay lan moo xew lan moo xew BMW daa mel dafa dugal coup ndeysaan mi ngi noonu BMW mi ngay cokkas waaye Tigre mi ngi ne ko teg di ko déglu waaye supporter ñu naan ko bëre dañoo bëgg a ñibbi ndeysaan mi ngi noonu Laurent Ndiago ngoog ndeysaan le frère de Liss Ndiago Tigre Junior mi nga teg di ko déglu di xaar di xool na ne ko lan nga indi yow waaye Laurent Ndiago mi ngi nii waaw arbitre sifflé waat na génn seen diggante sifflé waat na ala dana lamb ji leen kaay leen maa du leen jox avertissement waaw mun ta ñaa ko faa ñoom avertissement ku nekk am nga benn arbitre sifflé waat na génn seen diggante ñu demaat ca lang ga ndeysaan waaye di leen wax mbokk yi ngeen woy di abonné di bës cloche de notification bi vidéo di mën a wàcc en temps réel parce que ñun suñu doole yéene suñu doole di leen wax ngeen woy di abonné waaye di bës cloche de notification bi vidéo bi di mën a wàcc en temps réel ndeysaan mi ngi noonu di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy KPDG Kandji maa ngi koy nuyu bu baax a baax Kandji production borom établissement Touba Darou Rahman aywa lan moo xew ndeysaan mi ngi noonu
di déglu sa morom di xool lan nga indi Tigre Junior tokkaas na benn def déplacement latéral tokkaasaat na mais ni ngay dóoree baaxul boo moytu da lay ndëgg sërëx ndeysaan ay waay sëriñ ba am na lum lay ne ko sëriñ boobu am na lum lay mais MW ma ngay dindi waaw ñoo ngay xeex ndeysaan Laurent mi ngi naan ko bëreel ay waay kuya jolli na dóorante yi ñoo ngay xeex jàppale na loxo yi dañuy songoo wala waaw abi bi ngi naan bëri woo leen dañuy songante wala ku nekk jàpp nga sa loxoy baaram ku jàppante ay baaram laa bëgg a wax ay waay Laurent Ndiago abi sif la waat na dafa na diggante bi la ilaha ay waay Tigre Junior dem na ardo Tigre Junior dem na ardo Laurent Ndiago mi naan ko bëreel yow bëre woo bëreel waaye calki mi ngi noonu kii mooy calki ay waay calkee ngoog kookoy calki ndeysaan war na génn seen diggante yi mbokk yi diggante Tigre Junior ak BMW ndeysaan Tigre ma nga dox jëm ca kaw waaye ñoo ngay xeex ndeysaan ñoo ngay xeex lan moo xew xeex bi métti na maa du am dóor mu daanu du am ay waay maa dóor mu daanu du am yaa ilaa ay waay Tigre dem na ardo ay waay waa jàmm gën a ndox ndeysaan Tigre dem na ardo ay waay Laurent ngoog ndeysaan Laurent fu mu jëm nee na ko na bëri daf ko na bëri taxawal nga bëri la ko wax ndeysaan ndeysaan waaye Laurent Ndiago ngoog ndeysaan mais Laurent Ndiago la wax ne waaw la ilaha nee na ko daa war a bëre kon boog Tigre taxawal nga bëre waa calkee ngoog ci mooy calki nga bëre calkee ngoog ndeysaan Laurent ngoog nee na ko la taxaw bëre te wax na dëgg Tigre Junior dafa jàppoon na xale bëre miniature laa wër même ma liggéey maa sama loxo bi Aliou mais kay maa ngi nuyu bu baax sa patron sëñ Fallou Seck moom tam sëñ Tuubaa xeer kenn du moom ali nga màggali dana coow li nekk nag
parce que sama patron Sëñ Fall Seck moom sama patron la. waaye kaay sama patron la moom it. wax nga dëgg. te maa kay yi faa ñu liggéey. wax nga dëgg. wax ku ne xam nga dëgg. billaay noonu la demee. ah noonu la macha allah. moo tax fi mu ne nii dama am dilem. macha allah. Laurent Ndiago Ngok ndeysaan. waaye di nuyu samay frère sama ñaari frère. ñoo nga fële ca Kër Massar. kuy Cheikh Oumar Sy ak Souleymane. waaye bi nga seen benn xarit bi ñu naan jibi maa ngi bëggee bu baax a baax waa Kër Massar. Gibson maa leen bëggee bu baax a baax ndeysaan mi ngi noonu maa leen ziare sama rakk yooyu di leen ziar bu baax ndeysaan abi sif la wax na génn seen diggante Tigre Junior ak BMW ndeysaan da ngay leetoo doo waat ba tey gannaaw ba Tigre Junior demee ñaari yoon ardo ñëwaat loolu Liss Ndiago nee na koy song daan ko mais aw Seva est-ce que Tigre Junior combat bi jàppante gën ko arrangé parce que boo xoolee moo ko ëpp gabari waaw te yaakaar naa ne kuy ànd ak Liss Ndiago moom di ànd ak Laurent bëri moom doo ko tële moom donc est-ce que warul sax soo teg waa ji jàppanteeg moom bëre moo gën xeex bi baax na lool mais tamit bëre ko songo waaw parce que dafa sukk trop te kee day wàcc ba tolloog moom ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman